بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربي اسر لي صدري ويسر لي أمره وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا كل ما جهلنا وذكرنا كل ما نسينا رب زدني علما رب زدني علما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مشاهدون الكرام والمشاهدات المستمعون والمستمعات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sang yu baax yi soppe yi ak xarit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ñi ñu bokkal jotaay bi yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel bu baax a baax ci koor gi ak bés bi ak alxuraan di ci ndokkeel it suñu bopp fa tabarakallah di ci jiital imam Souleymane Cissé nga xam ne moonu daan tegal baaraamam fi nga xam ne fi la nuy commencé tey nag dafa am ngant moo tax mbokk yi dégguñu ko dugal na waaw kon mu ne dugal na ko sax ci groupe bi borom yitte la ndeysaan aleykum salaam wa rahmatullah alhamdulillah di ndokkeelit imam Hassan Kane ci naafila yi nga xam ne moom it ñu koy jàllaleel mu nekk naafila yu am solo yoo xam ne bu ko jàllalee ba pare daf ci teg ñaan yi nga xam ne mooy ñaan yi ci tegu mu nekk lu am solo ci koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel di ko def am na solo lool mat nay bàyyi xel ci koor gi ndax woor nag weeru occasion la kon weeru occasion la nag nañ ci occasionné wu jaamu ci yàlla fa tabarakallah di ci ñaan di ci def lépp lu ñu xalaat na lii daal lu baax la rek ñu def ko aleykum salaam nuyu nag mboolem képp ko xam ne yaa ngi ñuy déglu ci rajo bi wala ci groupe bi WhatsApp bi wala nga ñuy seetaan ci xarale yi internet bi bu mu ci mënti doon ci façon yu ruq yi nekk ci internet bi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di gërëmit suñu techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ak ñun ci xarale yi di ñu jàppale ba ngeen mën koy seetaan ak déglu fu ne fa tabaarakalla ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkeel ci yëfi ndax képp ku nekk ci lu baax des koy ndokkeel mu mel ni ba léegi nag ñoo ngi ci suuratu talaax lu foofu la gaay tey nag insha allah ñu war a commencer ci aaya juróom-benneel 6e aaya ci la ñuy commencer yow mi nga xam ne yaa nuy topp ci suuratu talaax borom bi di wax ne askinuhunna
min haysu sakantum min wujdikum ña nga nekkoon ca ni sariyatul islam ya doon jàngalee mbirum passé donte bugg ko gërëmu ko it nag waaye comme daganal na ko nag faw mu teg ci yoon wi nga xamante ni yoon woowu la bëggee ñu jaare ko ci moo tax mu waxoon nag ne soo ko fasee it nag bul ko génnee kër gi ba ko fi ba idda bi jeex lu dul moom mu jëlal boppam engagement wu boppam génnal boppam dem su boobaa nag bul ko téye ndax moom moo jëlal boppam pour dem ba ko mu dem waaye fii jëlagul décision moom pour dem bàyyi ko fi yow idda bi jeexagul ndax amaana yàlla def baada zalika amran amaana yàlla def laata idda bi di jeex ak juboo amat mu ne nag bàyyi googu nag alquran wax la bàkku ci kër gi nag askinu hunna na ngeen leen dëkkal min ay su sakantum ci fi ngeen dëkk yéen na ngeen leen dëkkal fi ngeen dëkk bul ko wax ne ko nag comme fase naa la nag kër gi moom doo la ko génne waaye nag wàccal étage bi moom fi nga dëkkoon ci kaw moom wàcc ko waaw demal ci garage bi nga dëkk fa wala demal ci néeg bële nga féete foofu nag dama xool nu ñuy def déedéet nag ba ko fi nga dëkk yow tem dëkkoon fa ba ko foofu biir néeg bi nga nekkoon ak moom ba ko ci biir néeg fase nga ko alxuraan na la bàyyi ko ci biir néeg bi nga dëkk yow ak moom ba idda bi mat bu fekkee am nga beneen néeg yow ko góor gi toxul dem ci néeg booba bu fekkee amuloo beneen néeg nag benn néeg bi doo nga fi nekk may nga ko baatam moo ngi ci biir néeg bi idda bi matagul yow it nekkal ci biir néeg bi ngeen nekk fi yéen ñaar ci biir néeg bi waaw léeg-léeg nga ne ko jot li ma lële léeg-léeg mu ne la joxu gooma nangam ji léeg-léeg ngeen wax yow loolu la ci bëgg loola la ci bëgg jarul sax kii di tëdd ci kaw kii di tëdd ci suuf bokk leen lal bi rek fase nga ko idda bi matagul bokk leen lal bi boo juumee ba ànd ak moom ci biir yëf yi mu continuer di sa soxla rek fay li ma gaaw na bu idda bi matee nag amatuloo droit bokk ak moom néeg ndax léegi nag dootul sa soxla bu idda bi matee moom bu demee ak bu demut amatuloo droit bokk ak moom néeg bi ndax nekkatul sa soxna léegi xaram na la boo ko bëggoon a jëlaat faw dañ koy takkaat faw dañuy takkaat sëy bi ndax léegi sëy bi yàqu moo tax jigéen askinuhunna min aysu sakantum moo tax boo takkee soxna si nga takk da nga koy dëkkal fi nga dëkk soxna si nga takk da nga koy dëkkal fi nga dëkk am na xadis sax bu ñëw am na ñuy wax wér na ak loo wérul waaye alxuraan nit ñi moom wér na am na xadis bu ñëw di wax ne boo takkee soxna ca ville ba bul ko yóbbu baadiya nekk yow ci ville bi maanaam bul ko takkee fii ci ville bi pare yóbbu ko village ba ko fa ñëw toog fii ñoom Juuf Ibrahima tabaarkàlla dëkkal leen fi ngeen dëkk léegi nag li mu ciy bañ ba tax mu wax lool mooy nga dëkk ca kaw étage ba dëkkal soxna si ca baraag ba nga dëkk ci kaw étage bi di fa recevoir nit ñi ak tabaarkàlla yow daal nitu personnalité yi ngay recevoir foofu soxna si moom nga dëkkal ko ca ardoise ba déedéet askinuhunna min aysu sakantum dëkkal leen fi ngeen dëkk sa soxna fi nga dëkk na fa dëkk néeg bi nga nekk néeg boobu lay fanaan dafa am accès
yaa xam ne dafa am néegu boppam nga am sa néegu bopp yaa xam benn néeg bee fi nekk ngay ñëw di tëdd si waaye fi nga dëkk foofu lay dëkk fekkee da nga am sa néegu bopp ni ko yenn kilifa yi di defee am sa néegu bopp soxna si am néegu boppam waaye du tere nag bu tëdd jotee soxna si day ñëw tëdd si néeg bi par force askinuhunna min aysu sakantum dëkkal leen fi ngeen dëkk yéen waaye nag min wujdikum ci seen kem kattan nag ci seen kem kattan ci kem li nga am rek bu dee baraag nga am nga dëkk fa ak moom bu dee ardoise nga am nga dëkk fa ak moom bu dee terrasse nga am nga dëkk fa ak moom bu dee étage nga am nga dëkk fa ak moom boo amee sato it nga dëkk fa ak moom li muy bañ daal mooy nga différencier wu ak moom ci dëkkuwaay te jubluwoo ci lu dul doyadal ko wala tudaaruhunna mu ne bu leen lor fase nga ko ba pare nag bàyyi ko ci kër gi waaye nag di ko lor nag li tuddayiqu ngir ngeen xatal alayhinna ci ñoom ngir ñu xat mais loolu nag bu leen ko def wayin kunna bu ñu nekkee nag moom ndaw si nga fase bu fekkee dafa nekk nag wayin kunna buñ nekkee ulaatu xamlin di boroomu ëmb ulaati xamlin buñ nekkee di boroomi ëmb maanaam fekkee ndaw si fase nga ko ba pare fekk daa won na lor nag dafa ëmb kon nag fanfiqu na ngeen dundale alayhinna ci ñoom yow yaa yor dundam de fase nga ko te mu ngi ci ëmb donte dafa ñibbi kër ndeyam ak baayam dundam yaa ko yor ndax dafa ëmb sa doom te idda bi jeexagut it nag kon dundam yaa ko yor mu ne attaaya dax na ba ñu sippi nag xam la unna seen ëmb ya bu demee nag ba lam ëmboon nag mu imbi ko nag su boobaa nag dundal ndaw si moom léegi waratu la waaye bu fekkee mooy nàmpal xale bi nag ba tey dundam yow la war ndax sa doom ji muy nàmpal yaa koy jox dund ndax sa doom ji muy nàmpal kaa yi fas yombut de ko jafe moo tax mu ne fa in arda'na ndem nampal nañu nekk bu demee bay nampal nag lakum ñeel leen te mooy seen doom yi ñu ngi leen di nampalal seen doom ji mu ëmboon kon nag faatuhunna jox leen ko ujurahunna seen pay faatuhunna jox leen ko ujurahunna seen pay xoolal loo xamante ne bu keneen doon nampal xale bi nga di ko fay loola nga koy fay nga jox ko moom ndaw si waaw waxtamiru te ngeen di diglante nag baynakum seen diggante bi maarufin ci njëkk de leen waxante lu baax nag ngeen koy diglante léegi sëy bi tas na waaye doom jàng ci seen diggante kon dee leen diglante lu baax del wax ci moom lu baax ci boo nekkee ak xale bi ndaw si it bu nekkee ak gone gi nay wax ci baayam lu baax bëri na xale yu màgg bañ seeni waajur loolu bokk na ci li ko waral tas nga ak baayam foo toog nekk ci baayam der bu ñaaw bis bu xale bi demee ba mag li nga ko doon wax lépp gisu ko ci baayam yow lay mujj bañ xañ ko baayam mënatu koo gisati fen bu demee ba màgg dana dem gis ci baayam ba pare yow lay een fase soxna ba pare saa yoo toogee ndaw si doom ji naan ko sa yaay lii di wax ci moom lu ñaaw bis bu xale bi demee ba màgg te li nga ko doon wax ci yaayam gisu ko yow lay mujjee bañ yow bàyyi fase jigéen ba pare xañ ko ay doomam wala doom ni mu mel ak yaayam nga xañ ko ay doomam ba ndaw si mënatul tëg bëtam ay doomam am na fi ñu tëg gis bëtam ay doomam fu ne mu tuñ fa lu ne mu dugg ca nga jaay ko doole te doom yi bis bu doom yi demee ba màgg ba mënal seen bopp danañu jëli seen yaay indi ko taf ko ci seen wet doo ci mën dara te dañu mujj een la xeeb la kon nag bu ngeen di wax
ak njaboot yi na ngeen di wax lu rafet ci sa morom booy digle it na nga digal njaboot gi lu baax moom it mu digal njaboot gi lu baax na ngeen di diglante lu baax ci seen diggante ak njaboot yi ndax bu diggante bi yàqoo it njaboot yaa ngi fi parce que mënutoo koo ñëw ci kër gi seet si njabootam di mënul nekk ku ci yore kenn ki rek ki ci des am na droit dem fa seeti njabootam kon nag na ngeen di diglante lu baax waaw dafa am na jigéen ñoo xam ne dañoo jafe maanaam dañoo métti ngay dégg mu ne fase na ma waa baax na doomam ji mu ëmb de moo ma ci jaaxal doomam ji ma ëmb nii moo ma ci jaaxal ndaw say wax de mu ne waaye bis bu ma ko juree noonu laa koy jëlee ak i laytaayam ñëw jox ko dem sama yoon ma nekk sama bopp defar sama bopp kenn du ma rey des waaw am na jigéen ñuy dund loolu kenn du ma rey des fi noonu laay talañee xale bi ñëw jox ko dafay moroom yeeg gaa yi ci tuus yi te duñ ko wax dëgg naan ka sañ nga lool loolu moom sañoo ko mu ne baax na bu amee doom balaa doom ji di dëgër mu lem doom jaak ay laytaayam ñëw ba fekk baayam toog mu ne ko jabb jox ko ne ko teel sa dooma ngoog alxuraan ne na nag su boobaa yow baay ji nag bu fa nekk nag yaa ko war a nampal ak fii la xar yi jaar ak yaa ko yor force ak déedéet utal keneen rek jox ko mu nampal ko alxuraan toujours day indi solution utal keneen nga jox ko kooku nampal ko moo xam sa mbokk la sa sœur bu am doom la mën na koo nampal mu nampal ko wala da ngay fay ku ko nampal fayal keneen ku ko yore mu yore ko moo tax alxuraan ne wa in ta'asartum su ngeen jafentee nekk ci seen biir fasa turli wu na nampal la woo ñeel xale bi uxraa geneen jigéen wutal geneen jigéen nag kon nga jox ko mu nampal xale bi comme yéen ñaar daal réeroo ngeen loo teg waaw kay mu ne nag moo xam moom mooy nampal xale bi moo xam dafa ëmb te imbeegut bu mu ci mën di doon li yunfiq na dundale moom ku góor ki nag ku góor ki nga xam ne suu saatin aji yaatu ji alal la maanaam borom alal la min saati yi ci alalam ja koo xam ne nag yàlla mane na ko gan na dundale njabootam gee soxna si yore di ko nampal wala soxna saa ngi nekk idda na dundale mu ne waman xuddira koo xam ne keppeef la nekk koo xam ne keppeef na ali i ci moom risquhu wërsëgam mooy koo xam ne wërsëgam nag bëriwul li ko yàlla jox bëriwul tuuti la am kooku it nag fal yunfiq na dundale mimma ataahu law ca la ka yàlla jox gaañi loolu lu mat a bàyyi xel la nag yàlla moo bind jaam ñi jox leen lin yor moo tax leen sóoraale buy wax ki am lu bëri na dundale lu bëri ki am lu tuuti na dundale la mën na joxe la mën waaye kële de ba mu fasee jabar ji ñaata la ko daan jox par weer ñu ne daan na ko doon jox par weer 500 000 boobu valable pour ñëpp déedéet valable pour ñëpp waaw c'est pas valable pour tout le monde professeur Dieye noonu la professeur Habib Dieye valable pour ñëpp daa am rek ci ñim valable mooy ñu ko am ki nga xamante ne mënu ko tuuti la mën kooku 30 000 la mën a joxe par weer bu mu xool borom 500 000 yi na joxe 30 000 yi mu mën par weer wala 15 000 yi mu mën a joxe par weer moo tax fa man quddira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah
waaw fa man xuddira koo xam ne keppeef na ali ci moom risquhu wërsëgam fal yunfiq na dundale mimma ataahullah ci li ko yàlla jox na dundale ca loola. moo tax ba ci boo demee ba ci kër yi nag ñi yàlla dénk nag seen loxo niin ñoom it nag dañoo war di dundale seen kër yi dund gi tax ñuy wax waaw. waaye gis nga sa morom yi nga xam ne yàlla leen ëpp alal seen kër yi ñu ngi togg ay ceebi keccax ñu ngi togg ay mbaxal ay nangam yàlla maye la ma ne la gan nga ñëw di imposer loolu seen kër daan da ngeen mën a yàq gis ngeen ñoom diw nangam déedéet war sa gënal sa njaboot li la yàlla jox. jëndal leen yëre yu baax ndax mën nga ko am nga ko jëndal leen yëre yu baax mën nga ko am nga ko toggal leen lekk gu baax mën nga ko am nga ko ci soxna yi ba ci doom yi. kële it nag bu mu gis ne ñële lale la ñuy togg rek tax mooy loolu lay togg te mënu ko déedéet njaboot yi ñële yëre yi ñuy sol bu mu ca teg bëtam na jox njabootam li ko yàlla cërale. njabootam moom it nañu xam ne seen bàyyi lii la attan ñu yem ca loola. loolu dañ ciy yar njaboot léeg-léeg da nga koy xañ bu ko defee mu xam ne xañe am na mu xam ne ñàkk am na waaye toujours rek jox ko après du xam loolu du xam ne ndekete ñàkk am mi ngi fi kon bu ko defee li muy def ci bopp bi léegi mooy lu mu gis na ñoom diw moom lañ am rek day ñëw ne da koy wuti far force takkal la ci ay pot te bu miinee loolu jeex na yàqu na day dem ba doon mag mooy mag ñi nga xam ne dañoo dem ba doon mag def loolu seen bopp yi luñ gis seen nawle am ko fii ak amuñu ko duñu am jàmm te addina bi du noonu waaw addina bi du noonu waaw addina bi du noonu dañuy comprendre rante ci biir kër yi ak ci njaboot yi ak di comprendre sa bopp yow mi nga xamante ne yow yaay borom yëf yi yow yaay joxe waaye lu nit am rek njaboot yi dañ koo war a am tuñ lu ne nga def ko ba dugg ci loo mun lu nit am rek nga ne faw man ma am ko nekk di tuñ lu ne nga dugg ci ba dugg ci loo mun la vie c'est pas comme ça. Professeur Dieye docteur Habib noonu la kon kenn ku ci nekk na dundale li nga xam ne loolu la yàlla wërsëgale jàmm na ñooy loolu la alquran di wax ne li yunfiq na dundale su saatin boromuk alal min saati ca alalam ja waaye man xuddira képp koo xam ne keppeef na nekk ali ci moom risque wërsëgam fal yunfiq na dundale mimma ataahu ca la nga xam ne jox na ko allahu yàlla ndax nag laa yukallifullahu yàlla day du togg nafsan ab bakkan illa ma ataaha lu dul lam ko jox yàlla tegul benn bakkan lu dul lam ko jox lim la jox rek la wax nga dundale ci yàlla amul kenn ku muy wërsëgal 1000 francs dina laaj saraxu 10 000 déedéet suñ ko defee noonu rek sa yaj'al allahu yàlla dana def xalsees naa def moom yàlla kon baada usrin gannaaw jafendal yusran ak jàppandal bi nekkoon ci ay jafendal tamit ay jafe-jafe tamit yàlla di leen di ak jàppandal waaw isa ma astadda usrullahi bu demee ba yàlla jafeñal ay mbiram nañ dal te am xel rek xam ne jàppandal gaa ngi ñëw ci kanamam waaw fa yusrullahi fil amami fa inna ma al usri yusran bàyyi na wax jooju mu ne nag waka ay yin dëgër bopp baaxut nuur ci ay bàkkaar baaxut loolu lay wax moo tax mu ne waka ay yin bëri na ab dëkk waka ay yin bëri na min qaryatin ci ab dëkk gis nga foofu ulama u bayaan yi dañ fi am walla
ndax waka ayin min qaryatin yàlla waxul dëkk ba waaye ahlal qaryati lay wax waa dëkk ba. yàlla li muy wax jàkkaarloowul ay miir ak i garab ak i néeg di wax ak ñoom yàlla li muy wax ak ñoom mooy way dëkkee ña loole. moo tax mu ne waka ayin bëri na min qaryatin ñooñ ab dëkk ñoo xam ne atat jéggi nañu dayoo an amri rabbiha ci mooy seen ndigalu boroom wa rusulihi ak yonentaam fa xaasab naa ñu daal di xisaab dëkk ba xisaaban ab réglé xisaaban ab xisaab sadidan bay aji tar ñu mujje mbugal dëkk ba mbugal bu tar wa azabnaaha nu mbugal leen azaban mbugal moo xam ne nukuran mun bañ la muñ sib la ñu mujj leen mbugal mun bañ. kon juyeloo ak ndigalu yàlla baaxul rawatina nag di ko fesal. yàlla ne fa saaxat ñu naan leen ñam leen wa baala amriha mujjug bonuk seen mbir wa kaana nekk na aqibatu amriha mujjug dëkk ba xusran di pertange. aadallahu xaral na yàlla xaral na allahu yàlla lahum ñeel leen mooy tëkku na leen dig na leen asaaban mbugal sadidan may aji tar fataqullaa ragal leen yàlla yaa ulil albaab yéen borom xel yi. nga alxuraan li muy rëy rëy ulul albaab lay waxal mooy borom ñi am xel. ñi am xel moom ñi amul xel moom kenn toggu leen jëf. ñi am xel nag danañu gëm ñi am xel la alxuraan di waar ñi am xel la alxuraan di waxat moo tax mu ne fataqullaa na ngeen ragal yàlla yaa ulil albaabi yéen ñi am xel. allazina amanu mooy gaa yi nga xam ne gëm nañu allazina mooy gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu ñooñu de xat ansalallahu yàlla wàccee na ilaykum ci yéen dikran alquran te mooy ak waar. alquran jooju yàlla wàccee ci ñoom jox ko rasulan ab yonente boo xam ne yatlu dana jànga aleykum waral leen ayatillahi alquran yàlla ji mubayyinatin bay aji bir mubayyinatin bay aji leer li yuxrija ngir na génnee allazina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu yàlla waamilu te ñuy jëfe farateeg naafila yi mina zulumaati ci lëndëm ñu génne leen ci lëndëm ila nuuri jëme leen ci leer. wa man yu'min képp ku gëm na billahi ci yàlla wa yaamal te mu jëfe saalihan lu baax yudxil udan ko dugal jannatin aljanna yoo xam ne tajiri dana daw min tahtiha ci suuf aljanna yooyu alanhaaru col ngay cawnde yent xaalidiina mbir mu ñu way béel fiiha ci aljanna jooju abadan ba faw amatul génn. kon kay xanaa yéen a bëri coow rek waaye xat ahsana dëgg-dëgg rafetal na allahu yàlla lahu ñeel ko risqan wërsëg jox na leen wërsëg te rafetal na ni mu ko defee. allahu yàlla moomu allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na saba samawaati juróom-ñaari asamaan wa minal ardi ak ci suufit nag mislahunna lu mel ni ñoom wala nga ne wa mislahunna ak lu mel ni juróom-ñaari asamaan yooyunte minal ardi ci suuf. yàlla bind na juróom-ñaari asamaan waaye bind na it lu mel ni juróom-ñaari asamaan yooyunte ci suuf kon bind na it juróom-ñaari suuf. yatanazzalu mbir muy wàccee nag al amru mbir ma baynahum ci seen diggante li taalamu ngir ñu xam ne anna allah naka yàlla day xadirun aji am kattan la ala kulli shay'in ci lépp lëf. wa anna allah wér na ne yàlla xad ahaata léem na léem mooy ndar kepp na mooy waabale na xad ahaata léem na ilman di xam bi kulli shay'in ci lépp lu mën ci doon yàlla xam na ko lu ne rek ak fam nekk ak na mel
daal di dugg ci néeg yi di nuyoo mu duggee néeg Sawdatu nuyoo génn dugg néeg Zeynab nuyoo bintu Jaxsin nuyoo génn dugg néeg Xafsatu yàgg fa lool nag fekk comme ñoom xam nañu ne yonent bi dafa bëgg lem ku ci am lem danga ko koy defal ci as leket sotti ci ndox njar ko ba mu woyof ñu jox ko mu di ko naan comme ni ngay njëree meew mi wala kii bi rek ni njëree lem ba ko kii njar mu neex la njarum lem boo demee ci ay booru Jolof ak Saalum boo leen ko waxee dañ naan la lem danañ ko njaram loolu lay wax waaye boo demee ci naar yi ñoom xam nañ njaram lem dañ ciy def ndox ba mu woyof ñu def ci galaas di ko dafay neex Jolof nag xamuñ ko moo tax lu diggee nekk Xafsatu nag yàgg fa ndeke Xafsa da koo defaral lem ku dégg muy nuyoo di ñëw mu ñëw mu ne ko toogal am naa lem mu toog mu daal di jël lem bi nag defaral ko ni mu koy defaral di ko njaral ak yooyu muy naan mu xaw fa yàgg nag yàgg fa ab diir bu xam ne daawu ko yàggee ci néeg bu mu dugg rek di nuyoo soxna yi ci biti daal di wax nag daal di waxtaan ñu ne ah waaw moom yàgg na néeg Absa di ñu ne yàgg na fa kay ñu ne Absa moom xam nga mbokk mi ñëwoon nañ fi bu yàggut waa Quraysh joxoon nañ ko it këll ak lem ak këll ba mu fees ak lem mooy leket ba mu fees ak lem joxoon nañ ko xam naa ne kon yonent bi dafa bëgg lem kon moom la koy defaral muy naan waaye lii nag dafa ëpp nag ni mu fa yàggee dafa ëpp Aysatu na leen daal di wax Sawdatu ne ko bu génnee daal xam nga sa néeg ci topp mu ne ko waaw mu ne ko bu génnee bu duggee sa néeg rek nee ko ay yow moom li sa gémmiñ gi di xeeñ naq dina li sa gémmiñ gi di xeeñ ni ko ñoo doy waar moom it mu ne ko mayit bu génnee si yow bu duggee ci mara dinaa ko wax loolu mayit naa ne ko yow day sa gémmiñ gi li muy xeeñ neexut te yonent bi bëggul woon loolu waaw loolu moom Ousmane Diop sax bëgg ko toog nga naan ko sa gémmiñ gi li muy xeeñ neexut kenn bëgg ko mu génn rek dugg nekk Zeynab na ko yow day sa xet gi li xeeñ day neexut daal di mel ni ko xaw a dummu yi mu ne ko man mu ne ko waaw mu ne ko man day Xafsa moom a defaral rek lem kuusu lem la ma defaral ci ndox rek moom laa doon naan mu ne ko kon de lem yi damaa yaakaar ne kon yamba yi dañoo lekk ay tojal mooy débrousse yaa ne bon yamba yi bon bi ñuy lekk ci garab yi dañoo laalaale du ci bokk te mooy ay dem duus ñoo lekk ay dem duus mu génn dugg nekk Sawdatu mu wax ko loolu mu génn dugg nekk Aysatu kooku yi taf ba kanam yow sang bi da ngay xëy neexut de yonent bi daal dina kon nag araamal naa lem segam lem laa lekk ba jële ci xet goo xamante ne ku ma wax ak rek nga dummóoyu ma ne ma liy xeeñ kon araamal naa lem yàlla nag ne ko lu tax ngay araamal li nga xamante ne dagan na la tabtaqi mardaata aswaaji boobu mooy benn riwaaye beneen riwaaye bi te bokk na ci ñu ko solo Omar ibnul Xattaab nettali na ci lu bari ci li ñëw ci ay xadis ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn mbaa yàlla bu ñuy wax Maariyatul Xibtiya moo jur Ibrahima doomu yonent bi xam nga ñu bari bu ñuy lim soxna yonent bi dañ ciy boole Maariyatu waaye nag nekkul woon soxnaam bu mu walatam la woon jéebéeram la woon mu am ak moom doom ndax boobu dafa daganoon jamono yooyu boo amee jéebéer maanaam sab jaam bu jigéen am nga droit sëy ak moom bu amee doom nag mu nekk umu walat su boobaa nag bu amee doom nag charia daf ci indiwaat yeneen i tëralin yu bëri ci sa digganteeg moom ci jamono bi ngay dund ak boo faatoo ba ko fi
waaye comme loolu taxuñu jóg ñu jàngal rek histoire bi mooy moom njéebéer boobu nag amul woon ay ndax takkuñ ko du soxna kon boobu amul ay benn bés nag Xafsatu daal di génn bi mu génnee moom Xafsatu te moom moo aye woon far teg ci Yonent bi nag daal di wéet ak Maariyatul Xibtiya néeg Aysatu néeg Xafsatu kon ñu wéet ak moom ci néeg Xafsatu kooku daal di ñëw rek dugg ci biir néeg bi rek fekk leen fa nag duggee ci biir néeg bi fekk leen fa rek aha xam nga jigéen ak ki mbiram rek mu daal di commencé nag daan na waaw kay nekk aha nekk nga bàyyi ba ma génn ba nga xamante ne te teg ci far maa aye ngay woo sa jébéer bi ci sama biir néeg bii di fi wéet ak moom Yonent bi na ko waxeel ndànk sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon sutura la te it nag aha kay borom kër am na loo xam ne bu xewee ci biir këram du bëgg mu jëkk ko mu ne ko waxeel ndànk mu ne ko duma ko def ca kaw laay wax nit ñi dégg la comme kay nee nga munoo koo baax ca kaw laay wax rek nit ñi dégg la Yonent bi ne ko tee nga waxee ndànk rek bu mu jëm kaw gasal mbir mi nga suul ko bu ko kenn yëg mu ne ko dinaa ko wax de lii moom dinaa ko wax Yonent bi ne ko dimbale ma rek ba ko baal wax ji mu sedd mu ne ko xanaa sart boo ma joxee ay sart daal ay condition daal boo ma ko tegalee ma bàyyi kenn dootu ko dégg Yonent bi ne ko kon araamal naa ko sama bopp dootuma wéetati ak moom ba naa ko définitivement araamal naa ko sama bopp beneen bi ci des mooy su ma fi jógee ëllëg sa baay ak baayu Xafsatu ñooy doon samay xalifa mu ne ko sa baay ak baayu Aysa mu ne ko baayu Aysatu te mooy Abubakar mooy doon sama premier xalifa bu fi jógee sa papaay toog deuxième xalifa waaye bu ko wax Aysatu nag nëbbal yëf yi mu ne ko waaw comme wax nga man ñaar yooyu day moom banaa ko xam naa bi ko ci gën a intéressé nag mooy araamal ba mu wax ne araamal na ko soxna si moom daal di génn mu ne du ko wax noppi na waaye xam naa am na lu ko neex mbaa waxtaan neex na rek mu waxtaan ak Aysatu wax ak Aysa daan na ko sama xol sedd na mu ne ko alu xew mu ne ko Yonent bi nee na araamal na Maariyatu di ki nga xam ne moo ko xañ jàmm xañ ñu ñun ñëpp jàmm ci kër gi nee na araamal na ko ci boppam Aysatu na ko loolu de mbégte gënu koo rëy loolu moom mbégte gënu koo rëy Yonent bi woo ko ne ko li ma waxante woon ak yow fii ma ne la bum jëm kaw bum génn néeg bi ndeke dem nga ba génn ba wax ko mu ne kon Aysatu daf maa wor mu jàpp loolu ne Aysa daf maa wor ndax man Aysatu rek laa ko wax kon moo la ko wax tax rek mu ne Yonent bi ku la wax ji Yonent bi ne ko yàlla ma ko wax nabaani al alimul xabiir yàlla ma ko wax daal di cay coow ak moom nag mere ko ca nekk histoire bu gudd la waaye daal ci gàttal mere na ko ci coow na ceeg ñoom ba yegg ci sax ba mu gannaawal jigéen ñëpp mu baleen moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen nag fi mu nekk nii léegi dinaa leen wan ginnaaw weer am na yenn mufassiruna yu wax sax ne daf ne xaraamal naa leen
waaye li ci gën a wéer daal moom mooy wan na leen gannaaw weer dem dëkk jàkk ja dem dëkk ci jàkk ja weer bam demee nag ca weer ci jàkk ja nag wan ginnaaw soxna yi rek baleen ca kër ga ba am fa 20 jours 25 jours ba am 29 jours ca guddi Jibril ñëw nag na ko dellul kër ga yow daal sa borom nee na da ngaa bëgg a araamal li nga xam ne yàlla nag moo ko daganal ci yow mu dellu si kër ga ba mu dellu see ci kër gi moom daal weer la leen waxoon am na 29 jours ci guddi naka la dugg rek jigéen ñi xàqataayoo ba tàccu daan na moo weer wi ma tuddi weer wi ma tudde aka ñoo doy waar waaw yàlla nag ne ko yaa ayyuhan nabiyyu yow yonent bi lima lu tax tu xarrimu ngay araamal maa ahalallahu laka li yàlla daganal ci yow te mooy Mariyatul Xibtiya sab jéebéer la yàlla daganal ko ci yow ngay sàkku nekk sa ngërëmal soxna yi ba di ko araamal sa bopp lu tax loolu kon foofu da nga fiy jàngee ne li yàlla daganal ci yow li nga moom yàlla daganal ko ci yow bul ko xaraamalal sa bopp waaw ko def mukk ndax boo ko araamalee du tax mu araam di ndax yàlla moom daganal na ko toog ba yàgg rek nga ne araamal naa maafe dootuma ko lekkati ceeb rek laay lekk du tax maafe mi araam la de déedéet araamal naa ko dootuma ko lekkati du tax maafe mi araam la de bés boo dee ba mu sës fi moom kese it nga am ñàkk jom ak jege rek waaye araamut di moo tax mu ne li ma lu tax tu xarrimu ngay araamal maa la nga xam ne axalallaahu lakka yàlla daganal na la ko tabtaqi ngir sàkku mardaata aswaajika ngërëmal sa soxna yi sàkku leen neex rek waaye nag amatul problème li passé ndax wallaahu yàlla xafoorun balekat la rahimun yërëmekat la loo teg wa isa sara xat farada dogaleef na farataal na allahu yàlla loo teg lakum ñeel leen tahillata aymaanikum moomeeluk maanaam li ngeen moomuk seen loxo ndeyjoor tahillata la moom na ko aymaanukum seeni ndeyjoor mooy jaam bi nga xam ne yaa ko moom sa jéebéer la loolu yàlla farataal na ko ci yow dafa dagan farataal na ko ci yéen moo tax ngeen dégg mag ñi daan wax naan diw ñeenti jabar la am ak ab taara mooy jéebéer taara nag amatul léegi wallaahu yàlla mawlaakum mooy ko dana méngoo seeni mbir wa huwa yàlla nekk al alimu mooy aji xam alxakimu moo xarale ci njëfteefam mu ne nag wa is asara ba nga xamee ne yellunte na maanaam ma ngay yelu mooy wax ci suuf mooy déey mooy wax ci suuf ma ngay yelu annabi yonent bi ila baadi azwaaji ak lenn ci soxnam ya hadisan waxtaan te mooy Xafsa mam doon waxtaan ak ne ko nekk wax ci bu mu jëm kaw fa lamma nabaat ba mu xibaaree moom bi ca wax ja mu daal di koy feeñal far moom mu feeñal wax ja mu daal di koy xibaar Aysatu te loolu la yonent bi doon bañ nag waasarawullah yàlla daal di koy feeñal alayhi ci moom bi maanaam yàlla wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax wax nañu ne daf ne woon sax da koy fase yonent bi da ko doon fase ndax bàyyi na ko ab diir moom sax ak Aysatu ab diir jotewut ak ñoom dara waaye daal nettali nañu ne bi nga xamee ne yonent bi bëgg na koo fase ataalawu Jibril
jibril moo ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa taliqaha jibril moo ne ko laa taliqaha fa innaha sawamatan xawaamatan wa innaha min nisaika fil jannati jigéen ju baaxoon la jàmbaare woon lool ci diine ji xam nga ne kuñ dem ba bëgg laa fase jibril ñëw indi intervention jàmbaar ga jibril la ñëw ne ko bul ko fase ndax moom kat woorkat la jaamu jullikat la naafila rek du nelaw guddi te moom mi ngi bokk ci say soxna aljanna ëllëg waaye ko fiiroon la nag jaamukatu yàlla la woon waaye ko fiiroon la fiir moom dafa munta dañ ci jikkoy jigéen mënu ko baaxaale déedéet jigéen li mu yiwe lu mu nekk jaamukatu yàlla du tee mu fiir jigéen lu mu ndawe du tee mu fiir jigéen lu mu màgget du tee mu fiir moom yàlla leen ko bindaale léeg-léeg nga gis nag ku naan man de fiiruma man damaa faale lool man de fiiruma man nit fiir buñ koy limaale nit ñi man nañ ma ci kàccit kookaa gën a fiir koo dégg mu naan man fiiruma kooku moo gën a fiir sax ki naan man dama fiir la muy wax amul dëggaa ji kon fiir yàllaa ko bind jaxasi ko ci nit mu am nag tolluwaay ak yéeguwaay ci góor ak ci jigéen waaye góor ak jigéen yépp fiir moo tax mu ne nag wa asharuhu yàlla daal di koy feeñal allahu yàlla ali ci yonent bi arafa mu xam baaduhu len li wa arada te gaaral an baadin ca la ca des fa lamma nabaataha ba mu ko xibaaree bii ci moom mooy ba ko yonent bi woowee nag ba mu ñëw mu ne ko yow liñ doon waxante ndeke wax nga ko xaalat daal di wax moom ndaw si ne yonent bi man an baaka kan moo la ko xibaar ku la wax ne dama kaa nettali man an baaka haasa ku la xibaar loolu yaakaar na ne Aysa ko war dafa yaakaar ne Aysa moo ko war ñu wax ko yonent bi ba ñuy déeyoo ñoom ñaar qaala yonent bi ne ko naba an ya xibaar na ma ko al alimu yàlla mi aji xam alxabiru te dañ ci kump seet moo tax gis nga de jigéen ñi ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ay saabam danañu wéet rek ay soxnaam kon danañu wéet rek nguni ngir moom danañu def ay pexe ngir moom ndax jigéen kenn mënut a mucc ci moom c'est comme sallallahu alayhi wa sallam moo doon am loolu ci biir këram rëng-rëng yooyu ngi jote ñi ngi wax ñi ngi déyante ñi ngi koy sax complot moom ci boppam alxuraan na nekk inta tuubaa mu ne bu ngeen tuubee nag ilallahi jëm ci yàlla Omar ibn Khattab nee na bi mu yëgee xibaar bi dafa jooy yu métti moom Omar ibn Khattab radiyallahu anhu mu jooyee nag mu daal di ñëw ci kër gi fekk Xafsatoo ngi toog néegam mu ne ko yow xam nga ne yonent bi amatul ci yow benn yëg-yëg amatu ko ci yow xam nga ne man rek la ci seet waaye bu ma ci seetu toon kon mu fasala tey bu yàgg cër bi mu jox giiru Xattaab moo tax mu téela fi ba léegi waaye konoon génn na la bu yàgg dañ na ci yow dañ na ko ana yonent bi ana mu ne ko fi jasiatihi mu nga ca néegam bële mu daan wéet mu daal di ñëw nag moom Omar ibnul Xattaab ndeysaan radiyallahu anhu bi Omar ñëwee nag mu fekk ci buntu néeg bi rabaaxin
benn xale la woon boo xam ne yonent bee ko yaroon nekkoon ci kër gi mu fekk Rabaahin mu ngi ci buntu néeg bi toog ci benn ëkku tàndarma daal di booru wet gii féete buntu néeg bi ci biir wet gii féete ci biti Omar daal di ñëw ba jub ko mu jël tànkam tàllal ko ci bunt bi moom Rabaah Omar na ko may ma jàll ci yonent bi laa jëm Rabaahin daal di siggi xool ci biir néeg bi xool yonent bi siggiwaat xool Omar daal di sëggaat continuer toogaayam Omar ne ko waxal yonent bi mu may ma mu digal ma dugg Rabaahin xoolaat ci biir xool ko moom daal di sëggaat amul ndigal Omar nee na ma yëkkati sama baat nag ca kaw ngir yonent bi dégg ma ne ma ne ko Rabaahin ahsin lii an adxula bàyyi ma dugg ci yonent bi yàlla bi xam naa yonent bi dafa jortu ne mbiru Afsatu moo ma indi te maa ngi gën ci yàlla ne bu ne ma woon daggal baatu Xafsatu su ma koy won ginnaaw dagg naa baat bi bu yàgg yonent bi ne ko Omar exit mu ne waaye bi ma ñëwee moom dafa far sax yéemu ndax dafa ñëw fekk yonent baa ngi tëdd ci benn basang la tëdd ngi tëdd ci benn basang waaye mu ngi teg dara ci kawam rek solo yére ngi teg dara ci kawam rek ci kaw yaram bi noonu mu ne bi yonent bi jógee toog ma xool ko gis basang gaa ngi marqué ci yaram bi Omar nee na ma ne ko sama yaram daal di daw ma ne ko jàkk na ko yow kii yàlla yónni xanaa du yaay yónnente bi yàlla bi lépp lu yàlla bind yaa ci gën représenté ko ci kaw suuf lal yu nooy yi buuri Xaysar yi di fa tëdd lal yu rafet yi sama alal yëpp a ngi nii yow ki yàlla yónni pour ñu dem jëndal la lal yu baax yu nooy ñëw lalal la ko nga di ci tëdd xoolal sa yaram bi ni muy marqué ci basan gi yonent bi ne ko Omar ala tardaw lahumu dunya wala al axira mu ne ko xanaa doo d'accord doo gërëm ñoom àddina ñeel leen ñun alaxira ñeel sallallahu alayhi wa sallam seetal loolu ki yàlla yónni nga di ko fekk muy wàcceeku boppam wàcceeku boobu te lu mu bëggoon mu yomb waaw wa raawadutul jibaalu summa min saad an nafsiha moo tax mu ne inta tuubaa bu ñu tuubee nekk ilallaahi jëm ci yàlla day faxat daqat kon it jeng na nag faxat zaqat kon it jeng na nag xuluba commencé ni xol ñoom ñaar te mooy Aysatu ak ki nga xam ne mooy Xafsa bi coow li amee ba am ñu yedd leen a yedd yàlla daal na bu ñu tuubee yi day moom seeni xol jengoon na ba pare seen xol jeng na de fa inde tuubaa ndem tuub nañu it ilallaahi jëm ci yàlla faxat daqat jeng na xuluba commencé ni xol ñoom ñaar wa in tazaara bu ñu kompalooyee nag àlla yi ci yonent bi ndem dañuy kompaloo yonent bi nag ñoom ñaar afa inna laa day naka yàlla woo moom mawlaa u mooy ka dana ko dimbale mooy farag yonent bi mu ne bu fekkee ñoom tuub nañu génn ca lañ nekkoon li nga xam ne moom la seeni xol jengoon jëm ca baax na suñ ko defut ne xanaa wéy di kompaloo yonent bi it nag yàlla moom mooy farag moom waaw fa in tazahara ndem kompaloo nañu ñoom ñaar ali yi ci yonent bi fa inna allaha naka yàlla huwa moom day mawlaa u moo farag moom wa jibrilu ak jibril ma nga farag moom wa saalihul muminin ak way baaxi jullit ñi wal malaikatu ak malaaka yi te lii Omar a ko wax wax naa la ne bi mu waxee yonent bi loolu
ba yonent bi ne ko xanaa doo leen bàyyi ñun ñu tànn àllaaxira bàyyi leen ñoom àddina. Omar na ko nag dégg naa ne jigéen ñi dañoo yëngu ci kër gi dégg naa jigéen ñi dañoo yëngu mu ne ko waaw mu ne ko maa ngi lay géñal moom Omar na ko maa ngi lay géñal ne boo ma digaloon ma dagg bopp Xafsatu dinaa dagg boppam te it xamal naa la ne ñoom ñaar bu ñu wéyee di la complot bu ñu la doon complot it man maa ngi ànd ak yow Aboubacar mi bàyyoo Aysatu mi ngi ànd ak yow te jullit ñaa ngi ànd ak yow yàllaa ngi ànd ak yow ak i malaakaam te lii ma wax xam naa ne lu dëggu la noonu la ko yàlla bëggee te noonu la ko yàlla di waxee ndax bëri na lu may wax ak yow yonent bi alxuraan dina ñëw ànd ak man taxaw dëggal boppam ci la yàlla daal di wàccee aaya alxuraan nag ne wa in ta tuuba même bu ñu tuubee ndem tuub nañu it nag ilallaay jëm ci yàlla yàlla dana nangu seen tuub waaye faqat daaqat jàngoon na qulubuhuma seeni xol wa in tazahara dem kompaloo nañu nag alayhi ci yonent bi fa inna allaha wér na ne yàlla huwa moom mawlaahu mu ngi farak yow mi ngi farak yonent bi wa jibrilu ak jibril wa saalihul muminin ak way baaxi jullit ñi te Aboubacar Omar ci jiitu wal malaikatu ak malaaka yi te ñooñu ñëpp nag zahirun way dimbale yonent bi lañu baada zalika ginnaaw kompaloo gi ngeen complot yonent bi ñooñu nag dañuy wéy dimbale yonent bi mu mel ni nee na waxtu yu jot na de yaa ayyuhan nabiyyu ay yonent bi li ma tuharrimu lu tax ngay xaraamal maa la nga xam ne ahalallaahu daganal na ko yàlla laka ñeel tabtaqi nga di ko araamal nag tabtaqi ngir sàkku mardaata aswaajika sa ngërëmal soxna yi wallaahu yàlla day xafuurun balekat la rahimun yaramekat la de te xat farada farataal na allahu yàlla lakum ñeel leen xillata moomeeluk aymaanikum seen nday joor yi wallahu yàlla day mawlaakum mooy ka dana méngoog yéen wa huwa yàlla alalim mooy aji xam alxakimu moo xarale ci njëfteefam de wa is fàttalikul asara ba déeyooye asara ba yeloo annabi yonent bi ilaa baxdi aswaajihi ànd ak lenn ci soxnaam yi hadisan waxtaan lañ doon yellu moo leen doon diisoo fa la maa nabaat ba mu ko xibaaree moom soxna si mujj génnee xibaar ba wax ko moroomam soxnaam sax te mooy Aysatu loolu alquran di wax naan fa la maa nabaat ba mu xibaaree bihi ca wax ja waasaruhu daal di koy feeñal allahu yàlla ali ci yonent bi yàlla it feeñal yonent bi ne ndaw si mujj na ko wax moroom soxnaam sax rafa mu xam baatahu len na ca wax ja wa ahra la gaaral an baxdin ca la ci des de fa la maa nabaaha ba ko yonent bi wooye mu ñëw mu xibaar ko bihi ca wax ja yonent bi woo ndaw si mu ñëw mu xibaar ko lañ doon wax yow li ma doon wax ak yow wax nga ko diw loolu alquran di wax naan fa la maa nabaaha ba mu ko xibaaree bii ci moom xaalat ndaw si wax ne man an baaka ku la xibaaree yonent bi haasa lii ku la wax ne dama ko waxi xaala yonent bi ne ko nabaani xibaar na ma ko al alimu aji xam ji alxabiiru te aji dañ ci kumpu nga xam ne dara réeru ko léegi nag inda tuuba alquran ne dem tuub nañu ñoom ñaar ila laay jëm ci yàlla faqad daaqat dëgg-dëgg jéng na qulubukuma seeni xol ñoom ñaar seeni xol yéen ñaar wa in tazahara ndem wéy nañu nag di complot alay ci yonente bi fa inna allaha naka yàlla day wa moom mawlaahu moo farag yonente bi wa jibril ak jibril wa saalihul muminina ak way baaxi jullit ñi maanaam ak jullit ñi di way baax wala malaayikatu ak malaaka yi ñoom ñëpp day sahirun ñooy dimbale yonente bi baada zalika ginnaaw complot gi sadaqallahu azim wa laqa rasulul karim ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله